len ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet bi dañu koy doré ak Sénégo mi xey da di relater ay informations yi nga xamantene activiste bu mag bi di Guy Mari Sagna mu nga doon yékki ay kaddom ci ay RFM Guy Mari Sagna di xamlé né ki di Aline Sall ginnaw convocation bañu ko wowe ci dik doonul won len rek luddul ki di Aline Sall da di fay jaar ci sétan sifa match bi doon dox ci digënté Sénégal ak Bénin waye tamit da di nan ataya sékk ko ak kan ki di procureur de la République du samay kaddu Guy Mari Sagna mo ni waxé ginnaw ba mi xamlé rek né bobu lay convocation défé wuñ ko dara luddul nelawal askanu ko Sénégal waye tamit bëgg fowé senu xel té waxtu bobu Guy Mari Sagna di sakku ci njité ngir ñu gëna doxal fulla ak fayda lepp lu jëm ci walum sékk ya ñu daal di koy def ci bobu lay dossier ngir ka rek ñu mën ka passé waxi ji lénen ndaxte nak bobu ak légui dossier bobé ñu ngi ko jël diko traîné té bëgg nañu bobu lay histoire ñu daal di gis ab ñeexitalam la ta yag dara Guy Mari Sagna di ci dool rek senu mobilisation yañ doon amal jamono jilé dañ koy gën di yokku waaw rassemblement yi dinay gën di yokku ndaxte japp na né avenir 15 millions de sénégalais mo nek en jeu waral ba senu plateforme ar liñu bokku dara taxu ka ci ku dul xex lan momeluk askan bi waye wowuñu kenn ci fitna bu guña taal dekk bi lolé la Guy Mari Sagna doon yékki ay kaddom ba mi jakarloko traskatu xibaar ya nek ci RFM. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.